asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal chaîne analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal seen actualité li xew ci bis bi xam ngeen ko mooy résumé yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk waaye balay boobu rek dañuy nuyoo ci naar ahlan wa sahlan marhaba bikum fii 94 Walf Sénégal voilà tey nag dina ñëw ci actualité waaye tey liñ ciy ñëwee rek moo di am njàngat mu bëgg a def voilà ci li nga xam ne ni moo fi jotoon a jaar ak tey fii ñu toll ak ñenn ñi nga xam ne ni dafa am ci barab yu nekk te barab yooyu noonu ay junni nit wala ay téeméeri nit soxla ko waaye nag yàlla def nga am fa place voilà dinañ ci ñëw lu ci mel ni assemblée nationale ak benn député bu fa nekk boo xam waxuma la benn député sax waaye am na député yu baree bari yoo xam ne ña nga fa voilà ci ay erreur rek la ñuy dëkk du ñëpp nag du ñëpp parce que am na fa ay député yoo xam ne nii macha allah kenn mun leen a contexte ndax ay boromee xam-xam lañ. waaw am na ci député yoo xam ne moom wax dëgg fa yàlla tanewul ñi nekk ci mbedd bi tanewul leen kat voilà kon loolu dinañ ci ñëw maanaam tey njàngat bi ñuy indi mooy dañoo gis ni rek ñun ba léegi rek dañooy dégg benn yoon xam nga man maa waxoon ni marché mondial voilà marché mondial moo di Play Store bi Play Store moom laa tuddee marché mondial voilà ndax ay produits yu baree nga fa voilà produit yàlla maanaam ay application yooyu nag yaakaar naa ni boo demee ci réew yi fasantikoo yi seeni doomi réew ñoo liggéey seeni application dugal foofu noonu muy seen marchandise léegi nag consommateur bi bu ñëwee day xool marchandise mu ko ci neex mu ñëw jël consommer voilà day jënd ndax bala mu koy jël faaw mu am connexion ci téléphone am pour mu mën a dem ci Play Store boobu noonu pour mën a télécharger marchandise ba mu fa bëgg marchandise bi mooy ñan mooy application yi lu mel ni WhatsApp lu mel ni Facebook lu mel ni Instagram yooyu fa ne moo nekk ci marché mondial bi moom laa ko tuddee muy Play Store sama gars yi voilà kon ci loolu ñu mën a xam bu baax a baax li nga xam ni mooy sunu produit mooy yi nga xam ne ñoo ko moom xam nga boo fa duggee kenn ku ñu nekk ak yi mu moom boo ameem xel dëgg da nga xam yi sénégalais yi moom ak yi nga yeneen réew moom yi sénégalais yi moom neex na ñoo xam mais ndax yooyu ñu ngi koy jël du ñu koy jël waaye bëriwul yi ñeneen moom lañ ëpp lu ñuy jël voilà kon loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax moo tax internet géej la dafa yaatu dafa bari yoo xam ne buñ ci doon def ay analyse di xalaat voilà kon yaakaar naa ni dinañ tal laneen loolu fii ñu nekk tey parce que boo xoolee réewu développement yi tey boo demee dañuy jéem a créer léegi ay application xam nga gis nañ fi benn application boo xam ne nii mooy bëgguma publicité mooy yàngoo mooy application boobu xam boo soxlaa taxi da ngay dugg ci da ngay télécharger application bi mu ñëw voilà nga contacter leen seen lépp a ngi foofu seen adresse yëpp ñëw fekk la ba fa nga ne ñu jël la yóbbu la ba fa nga bëgg a dem bu la neexee tamit ñu jëlaat la yóbbaat la ba sa kër doo am benn problème loolu ci développement la loolu mooy développement yooyu nag daa war di gën di bari voilà mooy tax réew mi mën a développer buñ ci xaar kenn sa doomu réew jiital ko ci voilà parce que dañuy gis yu baree bari yoo xam fii ci réew mi dañuy gis ñoo xam dañuy am problème suuf dañu am benn étranger bu ñëw nangu seen suuf ñu jaay leen seen suuf ndax lan ndax xaalis boobu étranger bi indi yooyu yëpp mu ngi ci ay cas yoo xam ne nii mu ngi ci biir dëkk bi te loolu waru demee noonu ndax xoolal boo demee ci réewu développement yi man fi ma mën a joxe tegtal mooy fu ci mel ni Maroc tey boo fa demoon maanaam tey nga nekk Sénégal yor xaalis ni da ngaa bëgg foofu ay hectare yooyu noonu demee noonu bala ñu la faa jox dañ lay tegal ay kii maanaam dañ lay tegal ay conditions yoo xam ne yow day leer condition yii ñu lay tegal moom bañ ko faa def sax mooy gën ndax dama mos a gëstu ci benn naar voilà sama benn xaritu naar
moom journaliste la mi ngi nekk 2M TV mooy seen télé bu mag boobu noonu 2M TV ca Maroc mooy télé Maroc bu mag bi waaye sama benn journaliste la dañ daan daje café 5 étoiles mais mu nekk ku baax voilà ñu doon waxtaan ma laaj ko ni ko Maroc damay gis ni maanaam Maroc est-ce que ñu ngi defee ay formation ci yeneen réew mu ni ma ah kay ñu ngi defee ci formation ci yeneen réew waaye dafa am yoo xam ne nii formation yoo xam ne nii ñoom duñ dem ñi leen koy defal ñooy ñëw maanaam dafa am formation yoo xam ne ñoom duñ dem ñi leen koy defal ñoom ñooy ñëw ñu fay leen lu mat ñu defal ko seeni doomi réew te seeni doom duñu bouger loolu lan moo tax lii nag ay njàngat la moo tax mu xaw a xam nga salfaañoo nii mais ay jàngat la leen lu ci nekk dama ciy jokki rek lu ma war a jàngate ci li nga xam ne moom lañ war a indi tey maanaam nga xam ne maanaam tey loolu lan la mooy xam nga booy dem ci réew moomu tey ji nga jàng ji fa formation yàgg fa am na culture yoo xam ne nga ko fay jëlaale indaale voilà loolu moom marocain yi gis naa ni ñu ngi koy xeex bu baax a baax pour lépp lu ñu bëgg a xamante rek am nañ xaalis bi dañuy wooyi ay nit ñu ñoo defal leen voilà suñu gisee seen doomu réew yoo xam ne dañoo am xam-xam bi dañ leen di jëli indi leen yaatal leen bu fekkee am nañ espace dañ leen di jox espace yu baax ñu taxawal bala ñuy jox étranger daal maanaam faaw ñu jox seen i doomi réew ba pare te maanaam seen i espace du foo waaye neex jóge daal di ñëw samp fa daaj déedéet demeewul noonu dafa am yoo xam ne ay réservé la réservé yoo xam ne nii kenn du ko laal ay réservé yoo xam ne kenn du ko laal voilà am ci yoo xam ne ay réservé la yoo xam ne nii pour ay sardin noppalukaay daal ay noppalukaay voilà nga xam ne maanaam yooyu yëpp dañ koo programmé waaye nag ñun booy xool suñu dëkk bi dafa mel ni léegi moo tax daanaka Ndakaaru boo fa demee espace amu fa espace foo maanaam dafa fatt boo xam maanaam pour sax nga mën a am sardin boo mën a toog di fa féexlu amul lu dul corniche bi képp la man corniche bi képp kot te loolu demeewul noonu ci yeneen réew yi nga xam ne ni dañuy développé kon yaakaar naa ni bari yoo xam ne mi ngi ci réew mi ñu war a taxaw ci loolu voilà du ci baaraam wax ci loolu waaye ñun dañuy gis ñoo xam ne dañ ni ñooñu nekkal Assemblée nationale di wax yoo xam ne su waaye amul bopp amul genn bu ñu waxalantee dëgg rek wax dëgg yàlla loolu lan moo ko waral loolu maanaam voilà yow xam-xam moom moo tax boo ko amee munoo wax ci dara loolu xam-xam boo ko amee mais soo amul xam-xam nag daanaka loo wax rek daanaka maanaam doo ci gis njëriñ daal lu ñu wax maanaam loo wax yow duñ ci gis njëriñ loolu nag am na ñoom daal ñu baree ñoo xam ne ni du seen compétent leen fa teg du seen gën a muus du seen xam-xam du seen maanaam boo leen xoolee dangay xam ne ñii moom vraiment wax dëgg yàlla xëy na yàllaa ko bindoon seenub jë waaye du ab xam-xam lañ toogee foofu parce que ñi nga xam dañoo am xam-xam tollu ñu di détailler yenn détails yi daal ñoom duñ ko def ñoom duñ détailler yenn détails yi parce que daf leen di tardeel ñoom loolu baaxul ci sax si seen bopp ñoom voilà ñoom chaque jour dañuy bëgg rek lépp lu ñu wax rek dañuy am ay firnde dañuy indi ay preuve dañuy wax loo xam ne ni ku ca dul sa baaraam xam ne lii dëgg la boo waxee dara ju ëpp ci mbooloo bi weddi ko loolu day mel ni maanaam kon xam-xam moom zéro voilà boo gisee ma indil leen Play Store bi di marché mondial bi wax ya fa xew yooyu incha allah dinañ ko yeggale mooy marchandise dafa nekk yëpp lan moo tax nit ñi di dem foofu noonu di télécharger marchandise yooyu di ko jëfandikoo lan moo tax lan lañ ci war a jëfandikoo lu ca war a génn lu ca war a jàll loo ca war a bénéfice oo yow voilà consommation bi ngay consommer ci sa téléphone ci sa connexion ci sa xaalis mi ngi la koy delloo wala delloo ko loolu yëpp dinañ ci ñëw incha allahu rabbi beneen bi ci des tamit moo di lan moo tax ñu wax ci Maroc dafay idole boo xam ne nii moom dafa jël am réew copier ko muy tey Espagne ak Canada Maroc ku dem Maroc boo demee Espagne dugg Maroc da nga xam ne Espagne dafay copier ci ndëgal Maroc dafay copier ci Espagne copier na ko nag ba maanaam boo duggoon Espagne mën ngaa dugg biir Maroc te doo xam ne génn nga Espagne loolu ñëpp xam nañ ko ñi nga xam ne voilà beneen bi ci des tamit moo di Canada bari na ci yu bare yoo xam ne dañ ko copier ci Canada léegi Sénégal moom fan lay copier ci ñan lay copier maanaam ci ñan lay roy Sénégal bu ñum roy loolu moo tax gis nga réew mi moo tax chaque jour may wax ne dëkk bi gars yi naan waa dëkk baa ngi avancé naan non dëkk bi avancé bul doxul parce que maanaam tey foo gëj 20 ans boo ñëwee war ngaa fekk mu soppeeku te Dakar ak yeneen régions yi nekk ci Sénégal mën nga faa gëj 20 ans boo ñëwee nam meloon doo nga lay mel amul changement du am changement loolu nag du réew muy dox nag tamit bu ñu waxantee yàlla rek voilà tey ji Maroc gee tey ji fa ci mel ne Rabat wala fa ci mel ne ville bu bees boobu ne Al Khaira wala nga dem fa ci mel ni Kinetra boo fa demee dafa fekkaat yeneen
te amaana foofu sax liggéey nañ ko ba mu noppi ba mu rafet waaye da nga fa fekkaat yeneen i building yoo xam wala ay yeneen rafet yoo xam da nga naan lii mënul nekk voilà parce que loolu la ñuy wax liggéey dëgg voilà. kon daal yaakaar naa ni lin mën a wax mu ngi fi bari fi ba bëgg a dee ñu mën cee dut suñu baaraam te du am benn problème te ku ko dégg na xam ne lii moo yan maanaam waaye di wax yoo xam ne wax dëgg yàlla man gisuma ci avancement réew mi dellu ginnaaw réew mi képp laa ci gis ndax nit ñi ci la ni nekk di ci werante guddi ak bëccëg wax dëgg yàlla amul leen benn njariñ loolu nag wax dëgg yàlla doxalul am réew ñeenti at ñu ngi werante ñeenti at ñu ngi coow loolu noonu tey jii est-ce que am na lu ñu apporteel amul dara lu ñu apporteel kon loolu war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax kon daal wax dëgg yàlla lii nekkoon na li nga xam ne nii moom lañ doon indi tey ci suñuy analyse gis-gis wala ak sunu xalaat ak li nga xam ne nii moo nekk ci penc mi te lii moo nekk ci penc mi wala xëccoo suuf fii foo gis espace dóor fa wala xamoo réservé wala ku ñëw indi xaalis nga jox loolu yëpp sa waay nekk na loo xam ne wax dëgg yàlla ku bëgg a protéger sa doomi réew protéger sa réew doo nekk ci loolu kan loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax voilà kon nag 94 Walf Sénégal lii la leen indi loon tey bu ko defee rek jox leen dig daje fàttewul benn yoon nag ci marché mondial dinañ ko gën a xóotal bu baax a baax incha allah voilà kon lii lañ leen indi loon ci 94 Walf Sénégal jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen